moo tax tudd naa ñi seeni kër yàqu nee na gàññi ci réew mi fépp amuñu fu ñu dëkk. am na ñoo xam ne seenum nawet yàllaa xam am na ñoo xam ne lakkale nañ fi am na ñoo xam ne wéradi nañ rawatina wéradi am na ñoo xam ne ñemetuñoo dem fenn di seet seen yaram ñi ngay xalaat bu ñu leen defloo analyse wala ordonnance wala jële leen ci dëkk yóbbu leen beneen lu tax ñi wuñ ko def dañuy toog di xaar dee rek yoruñu ko te alal jàng leen di romb ndeyjoor ak càmmooñ. nañ dundale suñu alal yi def ko ci yàlla bu kenn xeeb li nga am mën a dimbale la wër ku yàlla jox loo ëpp sa soxla dafa laa séddale loo ñi nga war a sédd nag tiim nañ la jege la am na ñoo xam ne buñ doon lekk xeer duñ la wax seen soxla yow yaa koy xam rek su ko defee dimbale leen te yàlla tax xalal kat dañu cee huutal rek dafa am ñoo ci huutul léegi nga dee bàyyi ko fi mbaa moom mu bàyyi la fi rek mustaxlafiina fiihi la yàlla wax dañ leen cee huutal waaye maa moom sama alal ji dama koy yore maa ngam ak nangam déedéet nga deegul rek boo xasee dee rek mu toxlu. moo tax ab laaj a ngi nii ndax yàlla na ci ab julit bu dëkk ak mbokki julitam yoo xam ne ñii seeni kër yàqu na ndox dugg na fa ba mënatuñu fa dëkk génn nañ ko lakkale nañ bay nañ amuñu dara ba amuñu lu ñuy jaay di ko jariñoo alal di leen romb nag ndeyjoor ak càmmooñ ñu di ko dégg di gis ñu di ko séddale muy dem guddeeg bëccëg ndax loolu jàpp nañ ne luy dina jëm fa jak déedéet. boo xam ne yàlla jox na la alal defoo ca lu baax bay dee far force da nga wax ne lawlaa axartanii ila ajalin qarib yàlla jox na la alal yow commerçant bi may déglu yow baykat bi yow borom entreprise bi yow mi nga xam ne tamit yaa nekk ca nag ya ca caawa ga yàlla jox la wërsëg nga war a génnee asaka ne doo bis boo demee bay dee bañ wan la image yi lay xaar ci sa biir bàmmeel da nga wax ne lawlaa axartanii ila ajalin qarib fa asadaqa ay képp ku yàlla jox wërsëg nga war bala nga amoon nga ñàkk ko bay dee da nga wax ne lawlaa axartanii ila ajalin qarib képp ku yàlla jox alal ju mën a doon nga war caa def lu baax defoo ko ca bay dee lawlaa axartanii da nga ko wax kon yàlla na yàlla musal nga ci loola.